أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax su bisu màgg bi muy bisu xasida waa daayira Idy Ndiamé bu Touba ko di ko amal fii ci Ngandiouf mu mel ni ban commencé wàccaay ba tey ñu ngi si ànd ko mboolem commission yëpp daayira bi nag mu mel ni dafa am ay commission yi ñu ngi tàmbalee ci am na président mu mel ni président bi mooy Baye Diawa am na trésorier am na commission culturelle aussi commission culturelle ñu ngi koy jëriñ Baye si ak soxna Fadjen am na aussi waa Oncle Café ñu mel ni ñoom it ban commencé bis ba tey ñu ngi si wàccaay bi di ci def liggéey bu am solo ak sécurité ñu mel ni ñu ma taxal ñu mel ni moom moo jiite commission sécurité bi di ci def na nga ci liggéey bu am solo di ànd ak ñun liggéey bi ban ko tàmbalee ba tey lépp di sant sëriñ bi rek ndax ban tàmbalee liggéey ba tey ñu ngi jàng alxuraan ak xasida lépp ngir da ko addee si biir naam am sallallahu alayhi wa sallam ak addee Sëriñ Tuuba ak mboolem ñi jiitu ñëpp waaw di ñaan yàlla lépp luñ ci def ci ay ñaan yal na yàlla nangu ko te gërëm liggéey bi te bëri ci tawfeex adduna tawfeex àlaaxira te bëri jàng adduna jàng àlaaxira te bëri ci gàttul adduna ak yaaba yi yoon ak yàq kon day santaat bu baax rek lépp lu mel cant la ndax mel na ni bii mooy deuxième édition bi yàlla def na amaloon nañu ko daaw ren ñu ñëwaat di ko abalaat mu mel ni xam bii mooy deuxième édition bi xam ak yokkute la waaw lépp ak yokkute la mu mel ni am na rajo yu fi teew am na aussi ay kuréel xasida yu fi teew daara yi ci bare ñu ngi teew di jëmmal bis bi ngir ànd ak ñun liggéey bi si sant le sëriñ bi si xasida yi nga tey moom moo ko ñëw lépp tag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala dañuy santaat yàlla bu baax rek di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu mel ni am na commission yonte après dinañ ñëw su mel ay commission culturelle Oncle Café bu ko defee dañuy jox jëwriñ Faye moom moo ne commission sécurité moom ñu ngi def liggéey bu am solo bu defee moo fee xam na ko ci bis bi ak taxawaay bi ñu fi am yëpp rek ak wàccaay bi yëpp rek bu ko defee ñu ñëw ci ay kàddu ko dañ koy bàyyi moo nuyoo moom jëwriñ Abdou Faye. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di jaar nañ ci suuf bu baax ci kàddu gi xam naa ne ñu ngi bu baax a baax ndax wàllum sëñ bi moom naan li ñuy wax rek lépp sëñ bi lu mu def ci sëñ bi la moo ni tax xëy ñu doon ndax liñ bokk ci daayira pare na di jàll ndax daayira ji am yëpp bari na te wàllum ñu féete saabu bi loolu la ñuy jox ñu wàllum sécurité bi te xam rôle bi ak man ko moo tax ñu koy jox xam ñu koy doxale toujours caagi ni xam-xam ko rek ndax maanaam bëgg la rek doo ci def bëgg la ak bëgg liggéey sëñ bi moo ñu tax ni ci sonn ak di ci def yoo xam ne suñu waru gar la di xool ndax liggéey sëñ moom lu baax la boo ci nekkee dañ cee war a nekk boo ci nekkul dañ cee war a nekk ginnaaw suñu borom xiir nañu ci ba nekk dañ koy sant suñu borom bu baax loolu ko sant bu baax a baax waaw gërëm ñëpp daal di sant ñëpp parce que ñun sëñ bee tax ñu koy def li nga wax rek sëñ li sëñ jenn yaram doon wax rek naan lépp sëñ bi la nanu yàlla lépp sëñ bi sëñ biñ tax ginnaaw waaw tàmbal sëñ bi yem si sëñ bi ginnaaw loolu nag moom ñun gën a góorgóorlu daal di waajal ko xool moom gën a rafet rek ndax kenn ku ne la kenn ku ne sa fekk si te ñi lay fekk si ñii dañuy indi lii ñu indi leen ñii dañuy ñëw indi xool ba xam na muy baaxee ñii xool na muy naka xaw te nañuy ñaan yàlla rek lépp yu nekk suñu jub rek nañuy nekk suñu jub rek moo am solo daal leneen la ci des moom suñu borom dina ko dinañ ko yeggaleen waaw nañ ñu jéem a góorgóorlu daal bu baax a baax maa ngi jéglu bu baax te kàddu yi nag xaw a suñu ci lool mel ni jërëjëf jëwriñ Abdou Faye mel ni moom mooy jëwriñ sécurité bi moo doon indi ay kàddu doon ci taxawaay bés bi comme ni ñu ko waxee rek ndax bis moom comme ni ñu ko waxee kenn ku ne am nga ci taxawaay bante ma yombul taxawaay boobu dañ cee war a def sa kenn ku lay kattan ngir bés bi jàkk waaw ndax liggéey sëriñ bi moom noonu la comme ni ñu ko waxee saa yi amul tànk ginnaaw tànk yi kanam la am تيسير العسير بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر غيره يا الله
يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر خيره سلم وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه